نور في الظلمات أنسي في خلواتي يا سعدي وهنائي القرآن حياتي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. mbokk yu tedd yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. dikkat nañu fii ci seen télévision Gandiol TV ni ñu ko aadewoo ci seen tafsirul Qur'an bi. tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci aaya boo xam ne yàlla mu ngi ciy wax ak doomu aadama yi, waaye mu ngi ciy wax ak jullit ñi. baada auzu billahi min alshaytani irrajim. yàlla nee na innama almuminuuna ixwa fa aslixu bayna axawaykum wattaqu llaha laallakum turhamuun. sadaqa allahu alazim. yàlla nee na njullit ñi way gëm ñépp ay mbokk lañu. moo xam ku xees ka la, moo xam ku ñuul ka la, moo xam séeréer ba la, moo xam olof ba, moo xam tukulóor ba. comme que dugg ngeen ci diine lislaam, yéen ñépp ay mbokk ngeen. li ma leen di dénk nag mooy na ngeen yéwénal seen diggante, na ngeen rafetal mbokkoo gi. bu kenn yaakaar ni yaa gën sa morom. gënatle buy am ci yàlla lay ame, te yàlla nu muy gënatle mooy ba mu waxee ne inna akramakum inda allahi atqaakum. ki gën a ragal yàlla mooy ki nga xam ne mooy ki gën a tedd fa yàlla. waaye yàlla gannaaw bu mu ñu defee jullit tamit ba gën a ñu bokk di xàccandoo, di dóorandoo, di yëkkateendoo, bañ a teqaliko. te ba mu waxee wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. yàlla nee na ay mbokk ngeen, ngal la na ngeen àndandoo ngoy ci sama buum bii di diine lislaam, waaye bu leen teqalikoo mukk, ndax seen booloo bi ngeen di booloo moom mooy seen doole. waaye bu ngeen teqalikoo rek seytaan yi dafa am ci yéen yoon. ba tax na mbokk jullit ñi, lu ñu mën ci teralante suñu diggante nañu ko def. lu ñu mën ci sàmmante àq yi dox suñu diggante nañu ko def. jullit bu ne la nga bëggal sa bopp na nga ko bëggal sa mbokk jullit. waaye ci sama mbokk jullit la li ma yéene sama bopp yéenewuma ko. ba waxee ni jullit nga, loolu duñu ko dëggal mukk na ci àdduna. dañu war a mel ni saxaaba yu tedd ya ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne ñoom dañoo jàppante woon, bëggante seen biir. ku nekk la nga am yaa ngi ko jël yéene ko sa morom. xoolal al muaxaat bayna al muhajirina wal ansar. mbokkatle ba doxoon diggante ñi gàddaay si ak ñi nga xam ne ñooy waa madinatul munawwara. ku nekk bëgg sa mbokk, dem ci sax ba am ña nga xam ne amoon nañu ñaari tool, nga ne jël naa tool bi, benn tool bi may ko sama mbokk mi. am naa ñaari kër, jël naa sama benn kër may ko sama mbokk jullit bi. ñenn ci sax seen xër ne am naa ñaari soxna, xaaral ma jël kenn ki jox ko. ñu ne loolu na day ëpp nag. kon loolu jàngale nañu ne jullit ñi noonu la ñu war a soppante seen biir. war a mel ni benn jëm nga xam ne
bu ca amee lu metti jëmm jépp a koy ànd yëgandoo. yaakaar naa ko amee bëñ buy metti guddi bu yeewoo bañ ba di metti yaram bi yépp a koy yëgandoo ak cër bu mu mënta doon nag. kon jullit ñi noonu la ñu war a mel, jàppante di dimbalante bañ a teqalikoo, ndax teqalikoo dafay indi fitna te loolu yoonu seytaane la. waaye mu mel na tamit ñu dem ba xool ci loola ñu ne gannaaw bu ñu nekkee ay jullit ci suñu réew mii di Sénégal am lu ñu yàlla defal ci mag ñu baax ñi fi nekkoon, ñoom Seydil Hadji Malick Sy, ñoom Cheikh Ahmadou Bamba, ñoom Mam Limaamullahi, ñoom Mam Bu Kunta. mag ñooñu ku nekk am fa nga féete woon ci réew mi. góor gu màgg ga nag di Cheikh Omarou Foutiyou Tall ndeysaan ak ñeneen ak ñeneen ku nekk am fa nga féete woon ci réew mi di def daawa. waaye teewul yow ak sa morom la ngeen di wax yéen a ko bokk. ñu nekk ci loola ba ku nekk am mbooloo mu la topp. ki ñu tuddee mbooloom Tijaan, ñee tudd Xaadir, ñee tudd Laayeen, ñee tudd Murid. ku nekk tënku ci diine lislaam. kon loolu wane ne mag ña benn lañu woon. kon ku nekk koo xam ne ki tënku nga ci kenn ci mag ñooñu na nga jàppe ne beneen groupe ba tamit sa mbokk diine lañu, ñoo bokk diine lislaam. bu ñu yaakaar mukk ne tariqa yi dafa ñëw ngir séparer, waaye tariqa yi dafa ñëw ngir gën a boole, gën a yombal nit ñi diine lislaam. ndax la ko indi mooy mag mu ne fa nga féete yaa ngi leen doon xamal diine lislaam. benn kàddu la, yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. tariqa yi ñoo bokk ni ñuy julli, tariqa yi ñoo bokk ni ñuy woore, ñoo bokk lépp, ñoo bokk allahu akbar, ñoo bokk assalaamu aleykum. kon nag bu benn seytaane ñëw di jéem a indi féewale ci digganteloo tariqa yi, ñépp ñoo bokk. ci misaal dafa mel na ñu newoon tey ji waa Sénégal yépp dañuy ànd di rooti Lac de Guiers. yaakaar naa bu waa bu xante ga dana metti. waaye xoolal ci mbaaxu yàlla indi nañu ay tuyau, fexe ba dugal kër gu ne benn tuyau pour ñu gën a am accès ci ndox ma te duñu buuxante. mais pourtant ndox yépp ñoo bokk fa ñu bàyyeeku. waaye nag pour yombal njaboot gi ñu mën ci am accès moo tax mag mu ne daal di branché benn robinet sa biir kër. kon tariqa yi noonu la mel. ba tax na yàlla loolu la soxla ci ñu nañu ànd nekk benn, bu ñu nangu mukk di teqaliko. muy murit ba, muy tijaan ba, muy xaadir ba, muy layen ba, ñépp ànd nekk benn. moo tax ndeysaan suñu góor gi El Hadji Ousmane Diouf tayyaballahu thara dafa dem Nigéria, am benn nigérien bu ko laaj ne ko diine yi nekk Sénégal ban diine moo ca gën. góor gi ne ko lislaam. mu ne ko waxuma loolu, diine murit, tijaan, diine xaadir, diine layen laa wax. góor gi ne ko yooyu du ay diine, waaye ay tariqa la. mu ne góor gi lay tariqa yooyu ban tariqa moo ca gën. góor gi nekk koo xam ne kii ndeysaan ko xam jamono. góor gi ne ko tijaan bu baax ba, ak murit bu baax ba, ak xaadir bu baax ba, ak layen bu baax ba, ñooñu ñépp ñoom ñoo gën tijaan bu bon ba, murit bu bon ba, xaadir bu bon ba, layen bu bon ba. mu jeex. kon ñi ci nekk te gëm ko te di ko dundal ñoo gën ña nga xam ne dañu koy mbubboo te dundaluñu ko. te mu mel ne nag foo ci dem nag am na ci ñoo xam ne bu ñu sañoon ndeysaan ànd ba du am. waaye nag nañu ànd toroxal leen rek, toroxal seytaan te xam ne yépp rek diine lislaam la. diine lislaam la. mel na
benn nettali ci wane ne lépp ñoo bokk bu ñu boo koy ànd rek lépp dafay neex dafay nekk benn te dafay yomb bukki ba ñu ko indilee gerte ne ko benn nga am droit pour tànn ko nag gerte ngi nii suukar a ngi nii cere ngi nii benn nga am droit pour tànn waaye nag amoo droit di jël ñaar wala ñett tànnal benn bukki léeg-léeg mu xool gerte gi xelam nekk ci cere ja léeg-léeg mu xool cere ja bëgg ko wax xelam nekk ci suukar sa bëggul tànn benn bàyyi benn mu xool ba si yàgg mu ne man daal li ma bëgg may muraake laa bëgg bu ciy des yépp ñëw na ndax bu dee muraake gerte ga bokk na suukar sa bokk na cere ja bokk na kon mu mel na mu ngoog loolu mooy lislaam a ngoog Sénégal nag loolu la ñu bëgg bu ñuy indi lépp tënku ci diine lislaam kenn duñu mën a féewale incha allah bu ko defee ñu xam ne mag ñi liggéeyal nañu fexe ba liggéeyu mag ñooñu nag nañu ko gën a dundal gën ko suuxat waaye bu ñu ko suuxal mukk ba mel na ñoom mësuñoo exister ñoom benn lañu woon nañu nekkee woon benn na njaboot gi àndandoo nekk benn bu ko defee incha allah ëllëg bu ñu dajeek ñoom du ñu am benn gàcce ci kanamu yàlla di leen ñaanal yàlla na yàlla boole leen ci keppaaru sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñun ñi nekk seen gannaaw nag di seen njaboot nag nañu xam ne ñoo bokk lépp murit ba ak tijaan ba ak xaadir ba ak layen ba ñoo bokk lépp ndax yàlla dafa ne innamal mu'minuuna ixwa newul tijaan yi rek ay mbokk lañu murit yi rek ay mbokk lañu déedéet innamal mu'minuuna ixwa la yàlla wax fa aslihu bayna axawaykum ba tax na mu ngoog yal na yàlla dolli saxal jàmm ci réew mi yal na yàlla nangul ñu suñu jaamu yàlla sàmm ñu ci zahir ak ci batin di ziyaari ñëpp di gërëm tamit suñu caméraman Sayida Pape Maguette Fall ak ki yoroon wàllu lumière bi di Sayida Alioune Faye tabarakallah mu nekkoon seen mbokki daara Oustaz Bibi Diouf ci seen télévision Gandiol TV wa axiru daawana ani alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh نور في الظلمات أنسي في خلواتي يا سعدي وهنائي القرآن حياتي